Serigne Bassirou Mbacke, Serigne Bassirou Mbacke mi ngi feen jamono ci atum 1895 ci sou si nak di koki ci tol yi nak di galeyel ci at mom nak la Serigne Bassirou Mbacke Ibn Serigne Touba Khadim Rasoul feen jamono di domou ko bax ki Serigne Touba Khadim Rasoul ak kuñi wax soxna Fatima Douman Diop mom Serigne Bassirou Mbacke nak amna ko mbokal ki di soxna Fatima Douman Diop ñu man ci rañe rakam ja soxna Khadijatou Mbacke bintu soxna Fatima Douman Diop bintu Khadim Rasoul ak mom Cheikh Mahamoudoul Bassir Mbacke ibnu Khadim Rasoul ibnu soxna Fatima Douman Diop kon Cheikh Mahamoudoul Bassirou Mbacke nak ken rek la bokal wajuru jigen ci mbollem njabotu Khadim Rasoul gi muy soxna Khadijatou Mbacke bintu Khadim Rasoul soxna Khadijatou Mbacke mom sax bi maté dem keur ku bax ki Serigne Touba Khadim Rasoul moko jox Serigne Modou Habib Mbacke mom mam ci xorni Ibrahima Fatima Mbacke ndamal daru way soxna Khadijatou Mbacke jotu fa amuk njabot lata mu fay amuk njabot nak ci loxoy Serigne Modou Habib Mbacke mom mam ci xorni Ibrahima Fatima Mbacke ndamal daru genn na nak li di aduna lata sax ñuy xoos ci mbirum Serigne Bassirou Mbacke ibn Serigne Touba Khadim Rasoul ñu wax leen nak lan mo tax mu feñe jamono ci soosos nak di kokki ci tol yoy nak di galeyel bi Serigne Touba Khadim Rasoul nak di dem ci geej gi la wax wajurom wu jigen wow di soxna Fatima Douman Diop ngir mu dem nak ci kokki ci tol yoy nak di galeyel xaar ko fa nak bam ñibisi ci geej gi ndigal lol nak la Serigne Touba Khadim Rasoul joxon soxna Fatima Douman Diop ngir mu dem xaar ko nak ci kokki ci tol yoy nak di galeyel ci loxey wajurom nak soxna Khari Dieng lol mo waral nak Cheikh Mahamoudoul Bassir Mbacke ibn Serigne Touba Khadim Rasoul mi feñe fa jamono bobu tim mi ngi fekk ku bax ki Serigne Touba Khadim Rasoul di doga dem ci geej gi ginaaw buñ ko yegalé ku bax ki Serigne Touba Khadim Rasoul diko wax ne soxna Fatima Douman Diop nak amna gan Serigne Touba Khadim Rasoul nak mi ngi don wax nak ci lettre bu mu bind gan gogu soxna Fatima Douman Diop am nañ ko tudde nak ngeen gi bindef sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ci turum wi nak di Mohamedoul Bassir dañ wutal ko nak luñu sunnalé nak tur wi sa bu ñibisé nak ci loxo yi mu nek nak dana fay borba lettre bobu nak la Khadim Rasoul binda ton nak ndaw ya lettre bi nak so demé ci fiñu denc Cheikh Mahamoudoul Bassir Mbacke ibnu ko bax ki Serigne Touba Khadim Rasoul da fa fek lettre ba njabot gi ño don sakku ci ñun ñu baña jang lettre ba lol mo tax jangaluñ len lettre ba ku ci am nak len loy sikki sak so demé fiñu denc Cheikh Mahamoudoul Bassir Mbacke da fa fek lettre bobu Khadim Rasoul bindon ngir di wax ne nuñ ko wutal luñu sunnalé Cheikh Mahamoudoul Bassir Mbacke ndax da fa nek ci ay loxo te sa bu joggé ci tukki bi nak dana fay borba man mi di Abdourahmane gisna lettre ba tekna ci sama beut Serigne Touba Khadim Rasoul nak weyi nak dem ci geejgi ba ci atum 1897 ci atum 1897 bobu la jambaram ja Cheikh Adama Gueye genn aduna rakku jambaram ja di Cheikh Mababu Gueye bindon ab lettre ku bax ki Serigne Touba Khadim Rasoul diko xamal ne sa jambar ja sa talib ba ñeuk jeblu ci yow genn na nak aduna ci atum 1897 bi Kamilou Alcorane nak lako bolé lon Kamilou Alcorane bobu nak kuñuy wax Serigne Ibrahima Sylla moko bindon jaay ko nak ki di Cheikh Mababu Gueye ci la Cheikh Mababu Gueye nak jël Kamil bobu nak bolé ko ak lettre bobu nak yonné ko ku bax ki Serigne Touba Khadim Rasoul ci geej gi ngir diko yeugal laqku Cheikh Adama Gueye Serigne Touba Khadim Rasoul nak binda ton na lettre ki di mam Cheikh na Ibrahima Fatima Mbacke ndamal daru ngir diko wax ne sa bu joté nak ci lettre bi ak Kamil Alcorane bi mu ko yonné nak nako jox nak ki di Serigne Dame Abdourahmane Lo sa bu Cheikh Mahamoudoul Bassir mi maté dal nak li di Alcoranul Karim nañ ko ci dalal Alcoranul Karim dañ jox ko Serigne Dame Abdourahmane Lo mu dalal ko ci Alcoranul Karim ci Kamil bobu mu yonne won nak ci lañ dalal nak ki di Cheikh Mahamoudoul Bassir nak Alcoranul Karim ci loxay Serigne Dame Abdourahmane Lo Serigne Touba Khadim Rasoul nak weyi nak nek ci geej gi ba ci atum 1902 te fukki fan yak ben ci mois de novembre mu wacc nak ci waxu Dakar jaar ndar geej Louga Lo Bari Diamou Cissé sa nosi banim exé nak ci Darou Salam Darou Salam Darou Marnan bi Serigne Touba Khadim Rasoul nak di joge Darou Salam di ñew Darou Marnan nak jaar na nak ci keur Serigne Dame Abdourahmane Lo fofu itim fi la gisé ak Cheikh Mahamoudoul Bassir mu nek ci loxay Serigne Dame Abdourahmane Lo nak muy jang nak li dal Alcoranul Karim ginnaw Serigne Dame Abdourahmane Lo mi ko jangal Alcoranul Karim jaar na itim ci loxoy Serigne Ibrahima Binta ginnaw loxoy Serigne Ibrahima Binta ci walu jang dem na itim ci loxoy Serigne Hababakar Jaxate ñu gën ko xam ci Serigne Baye Jaxate ci Khourou Mbacke ci ñett ñi nak la Serigne Bassirou Mbacke jaar nak ci walu jang ginnaw bu wajurum nak ñi bisé amana fi tak tak ak tubab bi ñu yobbu war ko nak ci rew mi nak di Ganar Ganar gogu nak ki di Cheikh Mahamoudoul Bassir nak Ibn Serigne Touba Khadim Rasoul demu fa ci dirum nak bi Serigne Touba Khadim Rasoul nekké nak Ganar mu weyi nak di jang ci loxay nak mag ñi ñu leen limal ba ni Serigne Touba Khadim Rasoul joggé Ganar ginnaw Ganar nak ci yeen jolof gogu itim Cheikh Mahamoudoul Bassir Mbacke neeku fa won ndax batay rek mi ngi weyi nak di jang ginnaw ci yeen jolof nak Ndiarém Ndiarém gogu nak ginnaw bu fa ko bax ki Serigne Touba Khadim Rasoul démé Cheikh Mahamoudoul Bassir nak nekkon na fa nak ci loxay wajurum di Serigne Touba Khadim Rasoul Serigne Touba Khadim Rasoul itim nak danako jangal nak ci Ndiarém nak mom domam joju nak di Cheikh Mahamoudoul Bassir waye ginnaw gi nak Cheikh Mahamoudoul Bassir nak xamone na ne ku bax ki Serigne Touba
ba khadim rasul nak amna yene ci lol ci mom ngir jangal ko waye jotam ak katanam nak muyutu ko nak mu diko jangal lol nak taxone nak kidisha momadul basir mbake nak fabu nak ci ndigulul bopam dem nak ci rew mi nak di ganar ngir nak sakku ji xam xam comme nak nuko ñepp amé ginaaw bu mu démé ganar ci ndigulul bopam ki di ku bax ki serigne touba khadim rasul nak yegna ne domam ji nak di cheikh momadul basir nak dem na ganar lol itim nak taxone nak ku bax ki serigne touba khadim rasul yoni ay nit ngir ñu dem na ganar jeeli ko domam joju nak di cheikh momadul basir ibnu serigne touba khadim rasul ñu won na ñaari nit nak ngir ñu jëlili ko domam joju nak di cheikh momadul basir mbake ci rew momu mu nekk nak di ganar muy kuñ doon wax nak makhtar mbupa ak kuñ doon wax sa ñebbe jañ makhtar mbub mi nak talib beb cheikh massamba mbake la mi rak ko bax ki serigne touba khadim rasul ñom ñaar ñoñu nak ño demone ganar jëli ki di cheikh momadul basir diko wax na sa wajur wo neena nga ñibisi ginaabu cheikh momadul basir nak ñibise nak ci rew mi nak di senegal ki dekk bi wajuram nekkon nak di ndiarem serigne touba khadim rasul nak doon nako laaj nak mohamadul basir lan mo la taxona dem nak ganar mu diko wax ne dama bëggoon xam xam na comme niko ñepp amé lool rek la yuti won ganar nak ngir diko saku serigne touba khadim rasul nak doon nako wax ne togal fi nak ci sama wé dana la defal nak lu gën jang bi cheikh momadul basir nak wéle ndigal lool ko khadim rasul waxon lenn nak ci nar yi nekkon ganar ak ku bax ki serigne touba khadim rasul da nañ joggé ganar nak di ñew ndiarem nak di sétsi ku bax ki serigne touba khadim rasul ci digënté bobu nak ñuy am ndiarem nak di ziar ci serigne touba khadim rasul ci digënté bobu itim da nañ ci jangal nak ki di cheikh momadul basir ba tax na cheikh momadul basir nak nek na ku geejo nak ci walu jang ak njangalé lata ku bax ki serigne touba khadim rasul sax di génn aduna ci atu 1927 wajurum khadim rasul bolé won nako ak magam di cheikh momadul mustapha mbake di len wax né dama bëgg na ngeen bolo naso ta xol nak lepp lu jëmele yoon wi kanam ngeen and def ko taxone nak ki di cheikh momadul basir mbake topon nak ci ginnaw cheikh momadul mustapha mbake bañ ko def mak way def ko serigne ak kilifa ba tax na sax bari na ci talibé cheikh momadul basir yu jébul won ci serigne basirou mbake da leena fabon ci jamono joju nak jébal cheikh momadul mustapha mbake talibé yoy cheikh momadul basir mbake jébalon ki di cheikh momadul mustapha mbake ñu man ci arañé ñaar ño xamni ni nekkon nañ ay jëwriñ nak ci daara cheikh momadul mustapha mbake yi ku ñu wax serigne ousmane sek ak bayma cisse diop mi nak mo jur serigne basirou diop minijé ci touba darul minnan nekkon nañ nak ay jëwriñ nak ci daara cheikh momadul mustapha mbake yi ci ndiarem gogou lako ku bax ki serigne touba khadim rasoul nak jox nak ndigal nak mu dem sant nak ay dekk nek fa nak di yar di jang ak di jangale ba taxna nak ki di cheikh momadul basir sant na nak dekk yu takko takku ci nekinam sant na dekk bu ñuy wax umul khair ñu gën ko xam ci touba darul salam gogou nak mi ngi ci wetu kayelu cheikh momadul mustapha mbake batay itam sant na dekk bu ñuy wax madinatu salam gi nak mi ngi ci wetu dekk bi nak di sokone sant na itam nak dekk bu ñuy wax touba mbul kayel sant na dekk bu ñuy wax bulel gi nak mi ngi ci sous si nak di saloum sant na itam nak dekk bu ñuy wax pel mbake gi nak mi ngi ci sous si nak di bawal ci wetu dekk bi nak di mbake bawal sant na itim nak dekk bu ñuy wax tawfiq khayga sant na itim nak fu ñuy wax wurkuñ fi itim di gossasi itim santion nako wala sant nafa fi ñuy wax bustan itim nak cheikh momadul basir nak moko gor ci sous sel si itim nak di touba quartier bu mag bi nak ñu gëna xam ci sura ki di cheikh momadul basir nak ibnu serigne touba khadim rasoul nak moko gor tudde ko sura manra ginaaw quartier bo mu gor ci touba di sura manra cheikh momadul basir itim nak de carton na fi wouf jumaaji di keur serigne ibrahima mbake ibnu serigne touba khadim rasoul ñu gën ko xam ci keur serigne dam atta ginaaw buñu natte dekk bi nak la waxtaan ak serigne dam atta mi domam mu dekk si nak fi ñu tudde keur mag mom batay ci sañ tup cheikh momadul basir ibnu serigne touba khadim rasoul quartier bi nga xamni ni wajurom moko goron sañton ko di darul minnan quartier bobu itim nak ci loxoy cheikh momadul basir mbake le muju ginaaw bu mu laaje ndigal magam je nak cheikh momadul mustapha mbake ginaaw bu ko ku bax ki serigne touba khadim rasoul gore sañ ko defon na sax ñaari beuy ci quartier bobu nak di touba darul minnan so delo ca waye nak ma ngay wax ni suñ borom dem may nako ak gal go xamni ni ci dekk bobu nak di daru minnam nak lay bayiko wuti nak aljana ca ñaarel wayo nak ma ngay wax ni suñ borom mayat nako ganen gal go xamni ni da yab ay nit yabat nak yenen gal itim ngir nak di dekké nak ci dekk bobu mu gor nak di daru minnam wuti aljana ñu tewlu waye ablisa fi natan bi kun lil janna min daratil minni yasal minna atini yal markoba fi daril minan hinda tasin tadkhuluni daral minan quartier bobu nak ci loxoy cheikh momadul basir nak la mujju di darul minan ba taxna itim fofu lañ ko denc di darul minan cheikh momadul basir itim capital regional yi dekk yu ci bare itim amon na fa keur fu melna dakar itim amon na fa keur keur ga nak jamono ji mom lañ tudde keur khadim rasoul dekk bi itim nak di kaolak santion na fa ñaari quartier ñu man ci arañe touba bustan ak itim quartier bi di touba ndorang dekk bu sel bi itim nak di ndiarem cheikh momadul basir amna fa keur gi ku bax ki serigne touba khadim
Adam Rasoul génné aduna di bokotul mubaraka lenn itim ci kër ga Cheikh Mamadou Bassir Mbacké moko mom dëkk bi itim nak di gossat Cheikh Mamadou Bassir Mbacké amna fa kër ak yenen nak yeneeni dëkk nak ci capitale régionale yi dëkku mamam be soxna Diaratoullahi te dëd di Poroxane moko dundalat yéssalat ko wutal mamam ja nak bis buñ koy fatlikou di magalu Poroxane mu nekkon itim ko am gis gis mom Cheikh Mamadou Bassir am gis gis gog nak taxna mu nekkon nak ku bari xam xam ci atu 1937 commandé won nak ay téré xam xam nak ci réew mi nak di Égypte bu téré xam xam yoy ñëwé nak li di autorité colonial yi fi nekkon nak téré yoy nak bari gog mu bari nak yémon na leen nak ba tax nak ñu convoqué won ki di Cheikh Mamadou Bassir Mbacké nak ci Dakar ngir diko laaj nak téré xam xam yi mu commandé nak ci réew mi nak di Égypte lan la koy doyé li di autorité colonial yi nak téé won nañ ci Cheikh Mamadou Bassir Mbacké ci dirub lu tollu juroom ñaari fan ngir diko laaj nak lan lay doyé téré xam xam yi nak mu jëlé nak ci réew mi nak di Égypte indiko nak ci réew mi téré xam xam yoy nak ku ci soxla gis nak benn bu ci bokku so démé nak fi ñu denc Cheikh Mamadou Bassir Mbacké ci bibliothèque bi nek nak ci biir barab bi da ko fa fekk Cheikh Mamadou Bassir Mbacké nak ku bari won xam xam la bari xam xam gog mu bari won xam xam nak taxna bind na nak ay téré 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 bind gog mu bind ay téré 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 motax so dello ci marché bi ko Serigne Malick Dieng defal mag ñi wax nak dunduk Cheikh Mamadou Bassir Mbacké ni mu fonké won xam xam téré yim bind salum gi nga xamné mom lañ ko gëna miné ta Poroxane nek fa wajuram Serigne Touba Khadim Rasoul moko joxone yéme gum téle yéme mom Cheikh Mamadou Bassir Mbacké fonk gum fonkon ay magam mo xam Cheikh Mamadou Mustapha Mbacké ba ci Cheikh Mamadou Fadal Mbacké yoonu mouriditim nawlo guñ ko téla nawlo ndax doomu Khadim Rasoul gi mu doon ubbeeku gum téle ubbeeku yamale ñepp tim gum amon ci julit yi lool lepp dal so delo ci marché bi ko Serigne Malick Dieng defal mang ko ci tuddu ñu téwlu ko talif na ay téré tabax na ay jatt sanci na ay njenne yu melni mak halim la habib la mourid sadikh la borom basir la te mbeur kamil la hafes la xamna ngeureumal bayam ba musul la juyo sunna ngir yonen ba xamna ngeureum te mbeur ma hamdu mustafa ca bobu fum fa massa tollu tewna fa be kerek mbeur may fondo mak jumaaja mo andan ak mom jojo way moy waja bamba ko terbiya tofal ko mbolo yebal ko salum pakke ciar nya mbolo mu jallu wey ba sanci touba ak salum fum massa yendu nya fa tewni malum def na fa kawlax keur gu melni touba seng fa jak farku tudde touba def na ay keur luko jitu fo xam Serigne Bassirou Mbacké xawna ma masam mbakol ba bir kadior ba jall njambur fo tudde aw turam ñu na la moy gor ku nek na la Cheikh Bassirou neena ma mo gëna daj jamono koko warnama goor ak jigen defal na len teranga dalal na seeni xel xamul yaranga tabax na ay keur yu xajul ci way wi ci rew mi fofu dem sagal na yoon def na khalifa ngir te nekku bayam la juk na fek dal di xam ay gayam Cheikh Bamba fetele ko walu salum jebal ko Hamdi Mustapha ab tawam ba Hamdi Mustapha defé khalifa mo don loxom ta fu mu tew mu tew ba magi basiw na ci rew senegal ci touru Hamdi Mustapha Nehmari Dial ba sidi fadelu defé khalifa mo fete won djurbel moromam defa ku nek xamna sa ngeureum bil jehri li osni sanihi bi khair nukri mo tarikhal cheikh bamba mo xam mahraja leral na seni tour mo am daraja adna ma khous abdudin nasman yufit min bahdi bismillah set ko yow murid ki lek jawabi bamba xamnay sere yowmal qiyam waji ko sop mare waji ko nono def defup cheikh bamba nga nono ngir mo tax mu hatan yen ba sere sa moy amna ci guru mbacke ku jox hidayah Cheikh Bassirou Mbacké ba bamba ne jolof serigne ba woko nako bassirou loko jox ma gis ko amona adiye jugene won salum weso serigne bassirou jim ci bayam cheikh bamba daldi ne na ngeen ko dello jox ko bassirou jojo way du sulu moy man tamadi mom fu ngeen ko sero gis ngeen ma do nga yep bokk waro lu yes fuk juroom ñaar la xam wosolu serigne bassirou mbacké mako wolu nek di harif ban ba dal koy jital pexem borom touba bu len ko jutal tarama semana da nay ñaxo ba septembre yal nañ foxa ñan ñaxo ba dekkal na poroxane tabax na barab ba sigal na soxna jaara dekkal talba melo nawet la yor tawal na jiri tawal na geej birmi lepp biire lawet na dom foko gis mu reela boole tabek ñami ba melni gar la wodde kawam sarihatul mutahhar jillo bubum haqiqatul munawwar fay julle buy digle daf koy gattal te lepp ñu daw ci rax ay garal na kaw ga mel le bir ba mel du jort ci ab julit lu dul lu jup mo dik borom mu jagle la te daw jaglu wayef la ak toroxlu ak wakelu mo dem mbiram te ko togn mu jegal ku dof mu jokk la ku xat mu fexal dawul digal mag ñako da siyaré lu dul ragal yalla ak jabot ak mare xamul ku koy non ku ñew mu fat la xamal la yoon loko laaj mu jox la fune jele ti mbeur mu raw khasali ta xam ta suuf ba jitu fox ya dal fekkam bo won te luqman min khablu mom lañ ko jox bi sang dal ak yilu ci leeri cheikh bamba la nan ba geejal deeyal na aw nitam ba ñepp fessel samsul wara tem ko ti jallu mbacke sat xat
fexna mbacke ya tek basiru fati madu mam semal na ñi jitu won gaay dogal be wena ku melne mom dootu fi xam ba abada mo doono mbeurma mbeurma doono ahmada hilman bila muhammadin laban ba waxon serigne ba xila jaajef bamba mo wax lu tuti ci mbiram nga waru ak melom ñegam jiso mo taru fu ma sa jekki ñaare jublu xibla tay ming melne aw wer ko xam xorom la mak ak ndaw jigen ku ñew mu yaatal fajal la ay xettem ku weddi lajal durus kitabullahi lay fanane waxtani sang mbacke lay waxtane mo joy la wer ko serigne basiru moko la deti gungé ak di téru di jangul yu xassaay tam tay deglu jang ye kat ye tay selaglu ma joy la alcorane serigne basiru moko la deti jang ya ka waru lol nak len la ci marché biko serigne malick jang defal mom cheikh mamadou basir mbacke ginaaw bu ñu deddo ci atu 1966 mu nek nak ku bari xam xam binditim nak téré yu takko takku ñu man ci ara ñe xasside gi nga xamni cheikh mamadou basir mbacke bind nako tudde ko sin salum ginaaw bu ko wajurom yabale ci sos sos nak di sin salum metti wayu sin salum jafa jafa yu fa cheikh mamadou basir mbacke nak don dund nak ci bam fay doga dem xasside gu yaatu dal bind nak ci sos sos nak di sin salum ñu tewlu ko barbi allahumma fil madina wa ansil rahmata was sakina min ka khalena rabbi fiha wajhali harramaha mu'aminan yanjihili wa kasiran khairatiha wa yassiri lana al umur wa fahan fikri khutha wa ma khawat min al masa'ibi mahal bala wa nukib al nawa'ibi madinatan hamiratan mubarakah zahidatan subl al najah salika salimatan min darar al shaytani wa min asal amiri wa sultani bi hurmati al khadim wal maktumi alayhi mahtihabihi nujumi abha salatullahi wa salami wal khawsi qudb malik al kirami wa khala aydan fi taradid ila Allah bi manasabati al harbi alamiyat al zaniya ilayka tijana fasifil bahsa wa durra hanil khalq wa chal fi makanihi al busra ilahi wa man narjo nadahu wa man isa tahasara amdal hawa muslim lil yusra taqabbal wa tayyib nafsa abdika billasi yuridu wa hajjil fathaka al baba wa nasra qad akhbala yarjo min jadaka mawahiban li khalqika la salat mawahibuhu tadra wasi ummatan la yusrikuna bi rabbihim siwahu wa la yarjuna fi amrihim khaira wa laysa lahum indaqatul hallu man ja'u ya ummuna fil bahsa'i kalla wa la darra siwaka wa qad akhna zamanu halayhim fasahsih ilahi hanhum hamma wa suhra karim mustajib warfah wa farij wa tifan bi isbahi nuhma musbilan daiman sidra bi jahil lasi ma saha an amri rabbih fatilan wa ma hadat masalikuhu sibra imamil huda khawsi lanami wa khaysihi wa muhi ramimil hasmi bil faydi wa sikra qadim an nabiyil mustafa wa nasirihi kama sa fi dunya hayati wa fi ukhra alayhi salama man bihi anqasal wara wa sarrafahu abdan bihi kana qad asra ginaaw qasida gogum bind ci sin salum cheikh mamadou basir tim bindaton na ganen qasida tudde ko safar so delo ci qasida gi nga xamni mom la tudde safar mang tay wax nak ngeenelu weru safar ak solo so xamne ni nak weru wi nak di weru safar amnako nuñ wara fonke nak weru wi nak di weru safar ngeenel yo xamne ni tim mouride am nañ ko ci ñu tewlu qasida gi cheikh mamadou basir mbacke defi tim ci weru wi nak di safar ansi labiyatul mubarak qalaha sayyidul muhammadul basir mbacke touba wi fi tariq yawmin muhassan hayy safar hama jassasin alhamdulillah hamdan lantaha alahu ala tafaddul yawm sukri fi safari yawman bihi stanahal habdul khadim lahu fi jassasin hayy hasa sahri fi safari sayrun huwa sahibul khayum fihi wa man yashafu kanu khalifun nasr wa safari asadat jududul huda hanul bukhatu falam yahwa li ruknin wala awa li muntasiri laqabihi sayyidul kawnain fi sumari bil bidi was sumri wal asali was sahari usudu badrin humata din yawm wa khan tutuf kull dil khasni fi sibatari mubashiran bi iyabin bil qatimin la yakhsa qifaran wala yakhsa min ad darari hayal ilah muhayyan tala ma talahat anwaru talhatihi bil bisri lil basri wa daha fasalawati namiyati bila hadin ala al mustafa bil alimin mudari ginaw qasida gog ngeen don tewlu te cheikh mamadou basir nak bindu ko nak ci weru wi nak di weru safar ak ngeenelu weru safar batay cheikh mamadou basir mbak nak bindu na qasida guñ tudde minan bi bakhil qadim ci kala may arab qasida gog nak so deme lu takko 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 takku ci dunduk cheikhul qadim ma nga ca lu takko takku itim ci dundung magni mo xam magni topon ku bax ki serigne touba khadim rasoul kenn ku ne yow yaay kan ak fan nga jaar ba ñew na ci loxey ku bax ki serigne touba khadim rasoul yeen relation nga sekko na ku bax ki serigne touba khadim rasoul ge subu yaato yaato dal cheikh mamadou basir mbacke def nak ci khasside gog ñu tudde minen bakhil qadim ngir diñu wax nak yoonu mouride naka la taxawé ak magni topon ku bax ki serigne touba khadim rasoul kenn ku ne lan nga sekk ku bax ki serigne touba khadim rasoul ge su yaato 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 dal cheikh mamadou basir mbacke indi ci khasside gog ñu tudde minen bakhil qadim de coup cheikh mamadou fadal mbacke biñu tudde touba bogo ginaaw bu ko cheikh mamadou fadal mbacke sanké cheikh mamadou basir mbacke itim defon na ci nak ak qasida ngir itim di ñaanal cheikh mamadou fadal mbacke ci dekk bobu amna itim nak febaru pe
dess bu fi amone mag ñu bare bare itim ci yoonu murid bindon nañ ci ak ñaan cheikh mamadou bassir itim bindon na ci ak ñaan ngir di sakku suñ borom fièvre bobu joge fi lu takko takku ci mag ñi itim ginaaw buñ ci bayiko cheikh mamadou bassir mbacke itim def na ay cede ci ñom ci walu bind kon mom bind kat la won nak ko fonkon mag ñi la won bind kat gog mu nekkon te fonkon mag ñi lolé itim nak taxna jambaari serigne touba khadim rasoul ji nak di cheikh moussa ka def na itim nak ay bayid na ci cheikh mamadou bassir mbacke ci fété gog mu fété won saloum ñu tewlu way ci cheikh moussa ka def assalamu alaykum yeen mouride ci saloumi nuyul len ma khutbu rewma natal na saloumi fa busra lakum fi kulli waqtin wa sahatin dekko ngeen begum islam ji ya asla saloumi basiro niro bayam ci sahir wa batinan ku gis koka gis ki xamne bamba nga saloumi mu nek nak ku am xam xam mom cheikh mamadou bassir am xam xam gog nak taxon na kep ko xamne ni am nga xam xam ci rewmi cheikh mamadou bassir defon na la soppe ak xarit lolay tim mom mo taxon ginaaw bu fi cheikh mamadou mustapha mbacke bayiko mu jël serigne abibou mbacke imam yobou ko won type ba taxna ñu bare ci seuti ku bax ki serigne touba khadim rasoul jaar nañ ci loxoy cheikh mamadou bassir mbacke ngir mu jox len serigne habibou mbacke imam jangal len xam xam nak ci dekk bobu nak di type yar ak jang ak jangale nak la fi nekké ba ñu fi wajurum bayiko nak ci atum 1927 mu jël leppam nak jebal cheikh mamadou mustapha mbacke ndigal liko cheikh mamadou mustapha mbacke ñeuk jox bi fi khadim rasoul bayiko moy mu jëlé khadim rasoul ndiarem indi ko nak ci dekk bu sel bi nak di touba biñuy gas ray bi lepp lu nekkon ndigal ci loxom nak lako cheikh mamadou mustapha mbacke tegon ba taxna nak mo nekkon jeewriñu ray bi ba ni mu egge biñuy tek xeru jumaaji cheikh mamadou bassir mbacke itim nak fekke nako mo kid cheikh massamba mbacke ndax kan mo nekkon bras droit cheikh mamadou mustapha mbacke lepp luy walu administration ci yonin yu bare cheikh mamadou mustapha mbacke cheikh mamadou bassir lako da yoni mag ñi itim nak suñu massa am nak ak rero lolay itim nak cheikh mamadou bassir lako cheikh mamadou mustapha mbacke da yoni kenn itim ci mag ñi bu fi massa bayiko cheikh mamadou bassir nak cheikh mamadou mustapha mbacke ci lako yoni taxaw ginaaw mag ñi itim ki di cheikh mamadou bassir cheikh mamadou mustapha mbacke mom lako da yoni kon lu bare bari lu soxal yoon wi nak cheikh mamadou bassir mbacke nak mo fa da wutu cheikh mamadou mustapha mbacke lolay itim taxna ñu da wax mustapha mom moy magi bass lolay itim taxna njabotam gi ñu ci bare ci loxoy cheikh mamadou mustapha mbacke la leen tegon rawatina nak ki mu tudde cheikh mamadou mustapha mbacke di serigne mustapha mbacke bashir ci lol la sax top nak ci ginaaw magam ba ni fi magam nak bayiko di cheikh mamadou mustapha mbacke mu jël leppam nak jox nak magam cheikh mamadou fadal mbacke diko xolé nam doon xolé cheikh mamadou mustapha mbacke wala nuko raw lepp lo xamni ni nangul won nako cheikh mamadou mustapha mbacke mu nangul ko nak ki di cheikh mamadou fadal mbacke ba taxna itim fim fété won cheikh mamadou mustapha mbacke fofu itim le fété won cheikh mamadou fadal mbacke lolé itim taxna nak ki di cheikh mamadou fadal mbacke tudde na dom cheikh mamadou bassir mbacke ki di cheikh mamadou bassir mbacke itim tudde na dom cheikh mamadou fadal mbacke ndax serigne elhadji mbacke mom cheikh mamadou bassir mi ngi fi te cheikh mamadou fadal mbacke lako tudde magam cheikh mamadou lamine bara mbacke ku jeexon takla nak ci rakam gi nak di cheikh mamadou bassir mbacke lolé itim nak taxna cheikh mamadou lamine bara mbacke tudde na ñaari yoon dom ki di cheikh mamadou bassir mbacke ibnu serigne touba khadim rasoul ndax bëgg ak tofel gum am ci mom ba taxna bim genné aduna ci atum 1936 mom cheikh mamadou lamine bara mbacke cheikh mamadou mustapha mbacke serigne bassirou mbacke nak la wax ngir nak mu dem taxawu magam jojo rakam serigne abdullahi mbacke borom deur bi itim tudde na itim nak magam jojo dom rakam serigne touba cheikh abdullah khat mbacke ku fonkon magam jojo la di cheikh mamadou bassir ba taxna tudde nako dom rakam serigne abdou khader mbacke ibnu serigne touba khadim rasoul itim tudde na magam jojo dom lolou itim taxna nak bim genné aduna ci atum 1966 rakam gi di serigne touba cheikh abdou khader mbacke moko julle ñu jébal ko boromam ki pencum bopam mom nak di darul minnan rakam serigne touba cheikh saliou mbacke itim tudde na nak magam jojo di cheikh mamadou bassir dom rakam serigne soyebou mbacke tudde na magam jojo nak di cheikh mamadou bassir dom rakam serigne murtada mbacke ibnu khadim rasoul itim tudde na magam jojo dom taxna kep kum bokal khadim rasoul tudde nga dom ki di cheikh mamadou bassir ndax bëgg goko bëgg ak fonk goko fonk ndax sam bassirou nak melne mom njabotu khadim rasoul gu jigen gi itim kasalika ñepp amone tiofel ci seen mag jojo di cheikh mamadou bassir mbacke mag ñi topon ko bax ki serigne touba khadim rasoul ñepp amone relation nak ak ki di cheikh mamadou bassir cheikh mamadou mustapha mbacke nak ci lol la ko tagaton ba taxna cheikh mamadou bassir dawul tok dawul yendal dawul fananal sa sunen nak mi ngi dox nak digeunte mag ñi lolé itim taxna nak mag ñu bare ginnaw bu fi khadim rasoul bayiko ci loxoy cheikh mamadou bassir lañu mujju cheikh mamadou bassir kan melokanam ak jikkom lolé itim taxna nak ginnaw khadim rasoul mag ñi ci bare ci cheikh yi ñing ci loxoy cheikh mamadou bassir wala njabotu cheikh mamadou bassir ci bir mag ñoñu nak ñu man ci arañé ko ñi wax serigne abdou karim touré mom nak defna ay way sax ci kiir cheikh mamadou bassir mbacke ngir diko kagn ak diko tag ci jikko jo xamni nak cheikh mamadou bassir mbacke nak am nako ndox so demé ci bir waya ma ngay wax melokanu cheikh mamadou bassir jikko ju cheikh mamadou bassir amone njariñ itim lu cheikh mamadou bassir am
amalon askan wi tar bu mu tar won qasida gu yaatu dal serigne abdou karim touré def ci jambaram joju nak mu topone ginaaw khadim rasoul di cheikh mamadou bassir mbake ñu tewlu ko am diili rabbin am diili man fihi anwarun wa asaru wa sabbahu qassahu mannan sattar qalbi biha un wa rabbul arsi saniahu am lahu sawkhan wa mali qalbi battar fa kal basir lafi ya layta yalhasuni min judihi sa'at tahwil yanfar ma kana lin nas ba'd al mustafa sulmihum tibal basir lafi qataf anwar shaykh kareem jawad sawt qanwarih tib labib wa subal wa sabbar qarm saqiy latif su'ud salad awl al yatam ma al ahdahi jabbar lahu al makarim ma la yahtawi qalam ba'd al murubati ma lam tahi akar shaykh alim alim wasi سند برم أطوف لأسماء الله الذكار إن كان للشيخ من قد جاء وارثه فاك البصير الذي جرواه مدرار إن كان للشيخ من قد جاء وارثه فاك البصير الذي جرواه مدرار نهم البكي مجير مستجير به وليس أن وهده للناس قبار فالصر بصيرا بإيقاد لقالقنا إن المعيب لمن أحب الزوار كونوا مها بإهادي سائرين له ولتهلموا أنه اسم وأصوار للمهتدين بسير والقضاة معا نسير وهو لله دائق عار من جاء سيقية للممنوع مخعما جاء له من رئيس القوم أنوار أن سالم وهو سوء أف ومرحمة لكن ما عنده ملك وأسرار قد قط يا شيق بحرا عند سائله أخيار جيلك يا سالخفر مختار من سك خولية فليجلس مكانك في جارم يعلم بأن الله الشطار جناو خسيدوغو أم سولوغوغو كير سرين عبد الكريم touré defone nak ci jambaram joju nak di cheikh mamadou bassir mbake batay itim serigne abdou karim touré bindon na lettre cheikh mamadou bassir jaarale ko nak ci ay way diko wax nak jafé jafé nak yu muy dundu ginnaw bu fi khadim rasoul bayiko dafa am digënté bo xamni nak dafa metti won lol ci mom talibé yu bare bare dañ daan nang faaw manam dem to dutu len gissa wala mom talibé yu bare bare dal day dem bam ci ñom yaakar ñu genn aduna lolé itim taxna nak ginnaw cheikh mamadou bassir mbake nak la yaakaron mu bindon ko nak ab lettre jaarale ko nak ci ay way diko dagaan nak jafé jafé yoyu muy dundu nak mu mëna safaraw ñu tewlu letter ba wala ñu tewlu way yi ci serigne abdou karim touré defone tout musayfi wa malikaruhu ja'ala fil qalbi as'a wa ahla surbatan usila qad ihtara min naqimati al wara ka'aban usnan sadidan wa lawla ma'ahu qutila ahsani al yawma khawfi min firaqi ma jama'tuhu min iyali wa fini awala ma ja'akum qat muhtajun lahu wa tarun ila anna lahu rabbul wara ni'ala araytuka al yawma abiyati li ta'lama ma fil qalbi min niyatin ya qayra man basala wa lam urid nasrata al labiyati ناسية يقول ارتخي بعض ما الفقه من قذرة عليك إنجاس ما لي شيق قد وعدا كم الموائده يا وارثا قبلا فاطلب لي الله مما في قفائنه ما ينقل الفقر والوخفاء والوجل بايهتك اليوم بيئا لا إقال له خدم مريدك هافا واخبل العمل اسمني الأهد توكيدا يجدد ما بيني وبين خديم المستوى كملا فلا عليه مع تسليم مرسله مع أمره بدره قد جاء وانبثل يا شيق يا شيق يا من نال رتبته كسبا لادا أني ميرا والعمل ولست شيخا لدودا لاد سالمه يا كاسم القيس يا من سبقه أقل لكن لدى الله ما لا يهتي قلم للكاسم القيس والمولى لنا بجل إني لعبد لرب العرس مالكنا مستمسكا ببشير ابن قديم على وارفع جنابي ورلي من يفير مني والتجمع السملة والتهدي وزد لي أولى قد جاهني وحس إرحابا إليك فراري لا سواك أقشني لا يا مقصا ولا أنا اختبابك ربي اليوم خارئه فلتفتع الباب لي فلتطفه القجل جد لي بما فاخ ما قد فاقه هرم إلى زهير ولم أكن عليك كلا أخترتك اليوم من سرب القيار مها وليس سنية فغيب هناك فلا قد أست ما أست من مجد ومن شرف ومن تقى والهدى والجلو ما أفل الحمد لله لما جاز لي كرما بأخذ سيلك ما أوصي ما طبل تلقات أن وهت من يهرمك يا ثقتي أن سالني وهفها فاسيمة الفضلاء وهم بهم جاءت الأرساخ الناس من ربنا للوراء والكل كملا ما في دهوت إله الأرس من عصن بهم يجبك إله الأرس من دولا بسا دهوتك يا خوص الورى حسنا يا ابن خديم فراس الجوف ما سئل فابأس إلهي بإرسال رسولك ناقصا ضمائري إسخالي منتعلا إن يحسدوك فإني خير لائنهم من
كان مثلك يبقض فاك من فضلا لا يمنع البغض سمسا من طلاءتها مهل السماء لمعاد الأرض خفعلا ورش من بهد ما أبوه ارتفها ولا يكون إلى ما الله قد فعل أهلاك مولاك يا سيخا ألوس به فخص بيدي من أخدامهم عجلا كنا في صف وقد بايعتكم كصصا لدى فنوس وصى بالعبد ما أسل وفا قليل لمن يبقي أولى بردا رب الورى مرسل المختار جلالا صلى وسلم رب الحرث مالكنا عليهما اسمه والخير لي جعله تيدي سرين مودو صوبا بوكتم تي ماغي توبون كو باخي سرين توبا خارم رسول وول ريو سرين محمد البشير مباكي لاون تاخون نا كيدي سرين مودو صوبا تودوون نا ñaar yon dom kiidu cheikh mamadou bassir mbake ak ñene nak ñeneeni mag nak ñu amone relation nak ak kiidu cheikh mamadou bassir mbake yonu mourid bari na ay mamadou bassir te ñu ci takko takko takku nak cheikh mamadou bassir mbake lañ leen tuddé wala kañ leen tuddé cheikh mamadou bassir mbake lañ ko tuddé ndax kenn ku ne ci mag ñi bëggoon nga sam bassiru melne bassirum khadim rasoul ci gattal dal buñ fi nekké di bëgg lim bëpp mag mu tuddé cheikh mamadou bassir mbake dom da joom bëpp bassiru mu ngeen gis ci yoon wi man nañu wax na cheikh mamadou bassir mbake lañ la tuddé wala kañ la tuddé kagn ko tuddé cheikh mamadou bassir lañ ko tuddé ndax doxinam ak melokanam li di juma ndiaré mi tim nékkon na fa imam nak julli korité nak ak li di tabaski loli tim taxna danañ barkélu nak ci génn julli go xamni ni cheikh mamadou bassir mbacké nak jité nako li di julli tabaski ci juma ndiaré m jojo ñu téwlu ko Oh!
imam gogi tim nak la sax banim genné aduna ci atum 1966 cheikh mamadoul basir mbake ibnu serigne touba khadim rasoul nak mi ngi genn aduna bisub alterné fukki fan ak ñaar ci wèr wi nak di rak ci gamu ci atum 1386 ci gaday gi alterné fukki fan ak ñaar ci wèr wi nak di rak ci gamu ci atum 1386 ci gaday gi depo muy lundi 1er août 1966 lundi 1er août 1966 ci kërëm gi nak nek nak ci touba darul minnan ci kër gogou nak le genné aduna ci atum 1966 ci bisub alterné bobu ci khilaf ak magam cheikh mohamoudoul fadal mbake ibnu serigne touba khadim rasoul domam serigne cheikh mbake gaynda fadno moko taxaw rakam serigne touba cheikh abdou khadir mbake moko julle ñu jébal ko boromam ci pencum bopam di darul minnan ci téwaayu nak mbollem ahlu mourid gi motax so dello ci marché bi nga xamné ni serigne malik jeng defal cheikh mohamoudoul basir mbake ibnu serigne touba khadim rasoul mag ñi wax nak du takko takko takku ci dunduk cheikh mohamoudoul basir mbake di ñu wax itim kan moy cheikh mohamoudoul basir mbake bis bobu mu genn aduna di alterné fukki fan ak ñaar ci wër wi nak di rak ci gamu bisub kérok nak naka la mourid yi melon ci dëkk bu sel bi nak di touba ginaaw buñ ko jébalé boromam mag ñi wax itim nak heure biñ ko jébal boromam mom cheikh mohamoudoul basir mbake ak itim ci penc mom ñu ko jébal boromam di pencum bopam di darul minnan ci téwaayu nak kilifa yu takko takko takku ci taxawaayu nak serigne cheikh mbake gaynda fatma cheikh abdou khadir mbake nak mi rakam moko julle ci téwaayu kilifa yu bare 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 ci yoonu mourid ginaaw buñu dencé cheikh mohamoudoul basir ba paré nak nawet bi ci topone itim bekkor bobu nga xamni ni nawet bi itim defon nako nga xamni ni ci at mom itim lu way bay danaka dara ñurul tis dal wu metté metté metti wu dalon dal ci ahlu julidi rawte na nak comité bi ñu bokku muy mouridisme mbolo mu bare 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 mu féké sara khous cheikh mohamoudoul basir mbake lu yaato yaato yaat dal serigne mali jeng bind ci marché bobu nak mu defal cheikh mohamoudoul basir mbake ñu tewlu ko tay jilé way ñak ko doy nak jaxlé xam nga rem min xablu doy nak baxlé way adina ak mbanam gi warna mbake warale gaay askano ci kokki bis ba serigne basirou genné touba mu fekk serigne bu mag ba santion touba kadior di joy mbakol ñi ñepp daanu walo di walwali bawal ca kaanu goor ak jigen ñepp di yu xey wer weri xoli jirim yek baayu yeppay war wari la dara bir jurbel ba yegg salum ñepp wedam ku nekk fatte baxam wota yi def ab sokk melne magal joyo bi dal kentelatul kam andal serigne ci ak dong yi ñepp bolo di war fa raw ta dom ba mako wol bisub kérok njaqare dañ na senegal nakar waxam kérok mune fu ko misal so xala me demuk rasulullah ak sahaba ak cheikh bamba donallahi xamne la genn jojo way fa tayba genn serigne touba fa jurbel bisba du bayyi cheikh basirou sax fa touba nakaru dem gi na sax bisamba bisba serigne touba rañane daru dem dar mouriye ñepp bokk waru ci xama jey sesin la moy lilam ba li tax mu fab sahir sa ak batin ba fajar ci rakki gam bisbay altine fukki fan ak ñaar bir ma yegg na fune gox yep yep andano di yuxu goor ak jigen ñepp daw ñele ngay waxu bi bis la cheikh basirou genn aduna ngir mbon gi ak wor yi mu lambu ëppuna wor na damel yak teñ ya ak jaraaf ya wor dong ya ak wadul ya ak kangam ya wor khulafa u ya gannaaw rasul wor na worom ngir ya bulin ko wolu bano umayyata gannaaw sadiqu ak sayyidul humar may faroxu yor nañ khilafa ga di def di dindi ay xati xat aduna khaylin dindi bano habas mbokum rasulullah yor nañu mbir ya ay xati xat lillahi bar sak xey fablen njabot ga sawan mbir yep yep ni la mel du tiaxan bibis la yalla genne ruga touba yobbu ko bar sak mu dend ak bamba ruya fa nekkon yep ma rek di teru ruga tay soki tay xawaare bar sak jilna waju xam teranga mo nuy fegal tay ak ëlëk yaranga bar sak jilna waju lak xam xam musula def xitiyam di sakku xam xam bar sak jilna waju xam maqama tak ba foxa kuy borom maqama bar sak jilna waju xam jahajo xam yitte xam ngor balla ay sak sajo bar sak jilna waju sopu bamba sopu rasulullah may yonen ba musula def ñombe du fecci wëllere mo sel mo selal wallahi mo gore mo yaatu mo tabe ta modib docteur mo da sera luy bëgg yok autor ku deti def aslaha satil beyne modib leggeyam fo xa donal mayne ta du ci dacc mukk dawul nago lo gëna nax mu gëna tey gëm nako wa kër serigne bu mag ba mo leen boole di leen defal fum tollu mo am doole yeerem na ndaw teral na mag xafal ko ci lu mu am ta loko jox mu yek ko joy ko nu war ngir limu def ci rew mi mané fu ko lim ardo yokal mew mi li mbacke joy fo toll deg mouride yi diko joy di baslu jumaahi jurbel diko joy kamil ba mag ja ko yor ci mbacke joy kamal ba ki ba ngi joy sun waja goru mbacke ku nek jaxle jojo way mo tekki suufi juroom ñaar asamaani juroom ñaar lepp ngi joy joju wax du bakkar jant ngi joy wera ngi joy ba muuru bidiw yep joy serigne basiru gantax gi sax xaruna taw bi manki ngenaaw yi ak garab yi doona satti li mbacke joy ngir xarita borom kun wetal na len ku sopp ngeen di yon nen deglul ma wax la dem nga ndax nga waru ci wéru digiw gam mbeur ma muuru aljuma ñetti fan yu tek juroom ñaar la mujj julli ji juma doy nak war ba mu demé fekk na mbeur may khutba alhaji fallu mbacke ku sopp bamba mu daldi dok khutba ba ngir war mal ko ba mu tok mu delu baamu
man yem nako bañ selmale la dem siaré bamba ndekati day taggo ji ataram ba jall siaré ji khalifa mustafa serigne bassirou mbacke nala mustafa dugg watam ba xenc pintum touba jëm daru mi nan tay nuru bayam ba jumaayi touba dal di joy ba xaju ngir xamne dotul de ci gemna waju xoli borom bassiré yeppay warware dende bi goy fetti janaw ye firfiri ba asaman ci sayu xene nax say muri yep jaxle ci jojjala way bourna yaari wer yu manki touti ngir ko dafal donga yi yuk joté ci rakki gam le rasulullah and ak borom touba bi bismillah abi sub dibe la ñepp yendu touba ñagna ko nihmal habdi yaay ayuba di fukki fan ak ben guddik altine lañu rañaan fabroga bisbay altine ku sikki sakali nayer tarikh ba ba yili manja def ku sopu bamba filele ci lusnayni rabbunal khada le sayyidinal basiri ma la hortada fi yebbi min sani rabbi hay wafsasin fi hasirin saatin intufatsin yile beyit la def ba muy jurum ñaar yalna fi def te wer lu yag di war bisub kerek lañu yobbu roga touba te ke rasulullah genn touba bar sak ñankoy dalal di teru wa mbacke ak mbusso be ñeppay waru aljana waj di teru rogay hidu wa humruhu ilal jinani hidu dundun minal malaikil kirami ño handalok jibrilu bistirami di yobbu roga wa xaras di sabba jigeenu horu hayni ñepp na ha ñu bi buntu aljana na tabilen dalal ko bum hajoti cheikh mustafa ak bayam ba ñokay teru li furusin marfahatin lañ firu cheikh muri yep dew di juru ges bok muqaddimat geetum ngay turu soko demul yeral jawabi bamba ji ahmad ibn jisunna dayba waxna ni ay malaika jibrilu ño jël ci ruga ahmad mako wolu ñu yobbu ko aljana mu jiss rasulu ngir soppu gimma soppu setal lolu njagam ko soppu bamba melni domam ci aw ci tankam ya di xal yonam menefu ko xalat faral yow noppi yal nan ko soppu nun ba buñ koy topi li doyna waji waru warna waru da xam birum ci bis bañuy tasaro gi guddi lañ ko rob ci pencum darul minan xajam ya yep waru alhaji cheikh mbacke donay cheikh mustafa mo andana gangor ga gemna mustafa moko defar digli ñu rob ko fofa borom basira la siar na ko fam xamna hinaya te deful dinaya mo gore mbacke moy borom wilaya moy domi mustafa satup cheikh bamba mo tabe mo yaatu ta hatan yen ba cheikh safa tew kerek menefu ko lim cheikh modou khaban waji sopu khadim tew na fa cheikh ahmadou hawa balla tew na fa ak rakam ya siptu balla cheikh modou mamoun ñew na ak rakam ya cheikh modou jobbe tew na fa joyam ya domi serigne bu mag ba ñepp bolo bisub kerek tey la fa tew ci mbolo cheikh abdou khadir mbacke moko ñaanal tapé sa di tanef ku weddi lajal waxtu robam cheikh bamba ak rasoulu ak saaba ya yonen ba ak jibrilu ñom ñepp tew bi ismil bari and ak muhajirina walan sari te gogo guddii lañ ko daldi sengal ku fa siar bur yalla dadlay jéggal fekkon na cheikh bamba defon na jakka min xablu jey sasin mu djublu makam sulu fa gali téré def fa xamtu lajal ku xam ji wax sore nak fortu te ñenti waxtu mbalu manki tuti lañu ko rob ci guddii goga nel ndaw jote ñu daldi delu seen keur tawam ba wet na kéro ngir digam ak bayam ba xibar ba daldi siiw ba rewi gannaar mbeddi fot ci yalla li doy war yoonu murid fitam wa dem muy rab rabbi ngir xamne gintna rongoñam yey sapsadi dinde bi lepp mansé melni gent ken xamatul soxlam ca boba jant murid lam pap khadir lam pap tidiane la ñepp ngi joy ngir yalla ba ngir yalla ci yalla la ilaha illa allah muhammadun arsaluhu ilahu sallahu wa sallama alayhi al-baqi wa alihi wa sahbihi al-adbaqi aduna warnanu ci xama wamsasin delu warat murid yi xama dassasin delu warat nu ren ci xama wafsasin waram yi boy nag mu daldi delu ci njagam serigne bassirou dotul yale yebbu won fatu ñu dalay jale bu gore don tey fatu kon du fatu ngir ngor ga rawnam xel kile ka yaa ay khalifam nak ni la tedde mom cheikh mamadou bassir mbacke ibn serigne touba khadim rasoul kam fayam magam je cheikh mamadou mustapha mbacke de serigne mustapha bassirou moko wootu ci le 1er août 1966 ba le 30 août 2007 ñaarelu khalifa cheikh mamadou bassir mbacke ibn serigne touba khadim rasoul moy serigne muntaka mbacke ibn cheikh mamadou bassir mbacke moko wootu 30 août 2007 ba neugani ñukoy ñaanal mom serigne muntaka mbacke suñ borom yagal ko ci toga yu cheikh mamadou bassir mbacke ak mbollem ñum sekkal cheikh mamadou bassir mbacke ndax mom sag la ci yoon wi cheikh mamadou bassir mbacke ibn serigne touba khadim rasoul nak amna ay bis nak yuñ koy fateliku wala amna ay bis nak yuñ ko da fateliku ndax bis bi mu gennon aduna di fukki fan ak ñaar ci weer wi nak di rak ji gamu ak njabotam itim nak da nañ ko ci fateliku wala ba neugani sax ñu ko ci fateliku magal gi itim nak magaluk beccëk rek la ñu waccel doomu khadim rasoul joju nak ay kamil amna benen bis nak buñ da fateliku ki di cheikh mamadou bassir mbacke ibn serigne touba khadim rasoul talibey cheikh mamadou bassir ak soppe cheikh mamadou bassir ak lenn nak ci njabotu cheikh mamadou bassir gi ñoo demone setti nak geewru ñu serigne bassir bi nak di serigne mustapha bassir diko wax ne dañoo am bis bo xamne ni dañ ko bëgga taxawal di ci fateliku nak ke len taxa bok nak ci khadim rasoul di serigne bassir mbacke ki di serigne mustapha bassir nak joxon na njabot gi nak ndigal ngir ñuy fateliku cheikh mamadou bassir mbacke nak ci bis nak bis bobu nak mujjon nañ ko baye nak sababu baye ko nak moy dafa amone men at nak ci at yiñ ko don magal biñ koy magal mi ngi fe
fekkon serigne mustapha bassirou nak ci tolam yi nek nak ci walo ginaaw bu ñenn nak ci kilifa yi woyé ki di serigne mustapha bassirou nak diko xamal ne lan motax muy magalal serigne bassirou mbacke te ñoom yeguñu ko serigne mustapha bassirou nak doon na leen xamal ne mom magalulul ki di serigne bassirou mbacke waye lenn ci ñim sekkal cheikh mamadou bassir mbacke ñoko doon xamal ne dañoo bëgg magalal cheikh mamadou bassir mu joxon leen ci ndigal nak ñi diko magal lol motax nak yegulul leen ko magal gi nak du mom mo diriger magal gi nak lol motax rek yegulul leen ko serigne mustapha bassirou nak bëggoon na nak lu gëna kawé lol nak ba ñepp jot ci mu defoon ab communiqué nak ci radio bi nak di radio sénégal karon jang communiqué ba nak ma ngi doon wax nit ñi nak di leen xamal ne serigne mustapha bassirou neena magalul magalul lolé nak taxoon na nak ap ci xoo nak am nak ca magal ga ndax mom nam jangé communiqué ba bokut ak nak niko serigne mustapha mbacké bassirou bindé won ndax serigne mustapha bassirou da doon xamal askan wi di leen wax ne magal gi deug la dé mom mo nek jëwruñu serigne bassirou waye magal gi nak dafa amon nak ñen nak ci njaboot gi nak ñu ñëwoon nak doon ko laaj ndigal nak ngir nak di magalal serigne bassirou mu joxon leen ci ndigal waye nak bokut ak magal go xamni ni mom moko jité nak diko magal lol rek la bëggoon nak ak léral nak ci communiqué bobu mu defoon nak ci radio sénégal waye ki doon jang communiqué bi nak mo xamal ne serigne mustapha bassirou neena magalul magalul lol nak taxoon na nak ñu bayyi bis bobu magal gi gëna wër dal ci magaluk serigne bassirou moy magaluk poroxane magal go kat dañ ci magalale mam je di soxna jaratullahi mom momu sos magal geytim dañ ko ci fatiliku ñu ñaan ci doomu soxna fatima du man job je ke serigne touba fay won gën gi mbindef sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ci turum wi di cheikh mohammedoul bashir mbacke yal nañ ko suñ borom fayal te yok ay leram te guddal nak fanu njabotam gim fi bayyi mo xam goor ak jigen ak mbollem talibey cheikh mohammedoul bashiri ak soppe cheikh mohammedoul bashiri li di jafé jafé rew mi tim yal nako suñ borom safara ci dara jey mohammedoul bashir amin.